kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. waaleykum wa rahmatullah mbooloo mi nuyu naa ñëpp seen mbokk la professeur Abbas maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal sun bopp. am na mbokk mu doon laajaat ci lu aju ci xorom polle nee na dafa bëggoon ñu ñëwalaat ko ci wax ko ci ay njëriñ. laaj bu am solo la. xam nga xorom polle épice la loolu moo ci jiitu épice la épice nag mooy luy safal li ci ëpp mooy li ñuy jëfandikoo ci wàllu wàññ di ko safalee togg ndax boo demee ci asiatique yi ñoom dañ ko fonk lool daanaka seen togg yëpp da cee ànd. waaw moom xorom polle garab gi nga xam ne sax moom mooy meññ xorom polle xam nga xorom polle moom la ñuy woowee ci tubaab clou de girofle garab gi koy meññ mi ngi tudd giroflier garab la gu am jëmm wala boog yi ci gën a gàtt mën nañoo yegg juróom-ñetti mètre waaye garab gi mën na gudd ba 20 mètre. waaw gis nga caf ko yi nekk ci xorom polle bi danga ko yëg ci xobi garab gi tey boo ko jëloon di ko jëfandikoo wala xasma waaw danga ko ci yëg. waaw xorom polle bi boppam mooy li ëmb tóortóoru garab gi loolu mooy xorom polle bi waaw. moom xorom polle mi ngi bokk ci giiru gàncax gi ñuy tuddee myrtaceae giir googu nag boo ci demee danga ci fekk lu mat 3,000 xeeti gàncax ay xeeti garab ak ay xeeti gajj mooy garab gu ndaw rek waaw. xorom polle nag cosaanam dëgg ci aw dun la dun mooy île waaye sax nag île yu bari la waaw xam nga bu dee île rek benn lay doon comme Gorée waaye am na réew yi nga xam ne boo fa demee da nga fay gis ay île yu bari waaw yu sorewul île fii île yu bari ay dun yu bari loolu la ñuy tuddee archipel ci tubaab archipel mooy dëkk bi nga xam ne daanaka ay île yi kese la daanaka foo ci bëgg a dem da nga dugg bato wala gaal waaw kon moom xorom polle mi ngi cosaanoo ci ay île yi nekk foofu ci réew mi ñu tuddee Indonésie ci penku réew ma fa la fekk baax waaw te xam nga Indonésie ci Asie la bokk moo tax ma wax léegi ci asiatique yi niñ ko bëggee ak niñ ko fonkee di ko jëfandikoo ci lu bari waaw. bu dee wàllu njëriñam nag moom xam nga xorom polle lu la ci soqat surtout boo ko booleeg meew xam naa dinaa ci ñëw wax niñ koy booleeg meew waaw. bëñ buy métti waaw bëñ buy métti seex xorom polle noonu muy safee ci gémmiñ gi rek mën na rey méttit bi wala nga sàqami ko tuuti bàyyi ko ci biir gémmiñ gi wala boo amee diw bi xam nga xorom polle dañ am na diwam waaw nga toqal ko ci bëñ ba waaw. bokk na ci njëriñam it moom xorom polle baax na ci ñi amee sinusite ñi amee yaaf waaw boole ko jinjeer suukare ko lem naan lu ay la ci sinusite doomi jinjeer ngay wut xolli fejar ko bam sew wala tuccal ko bam nooy baxal ko bam yàbbi ci ndox waaw lu yem ci ndox rek kaas ku mag wala kaas ak digg nga sànni ci tuuti doomi xorom polle rek waaw upp bu nuggee nga xel ci kaas
juróomi doomu xorom polle ba juróom-ñaar baax na nga xel ci kaas suukaree ko lem naan yow ma amee sinusite boo koy faral di def mën na la dimbale. bokk na ci njëriñu xorom polle dafay faj tawat yi jàpp xëtër yi waaw waaye dafay setal biir gémmiñ day dindi xetu gémmiñ day dalay aar ci mettitu bëñ moo tax kenn ku ne waroon nga di faral di sex xorom polle rek sa gémmiñ waaw ndax day dalay aar ci jafe-jafe yu mel noonu nit lañ ko diglee ci wàllu grippe ci siburu waaw ñi nga xam ne dañoo amee rhumatisme mooy xeetu mettit yooyu ji gaar nit ñi seen wàllu yaram boo wutee tuuti xorom polle nga xooj ko ci diwu koko huile de coco nga bàyyi ko ci rek ñu lay frotter ca diw boobu mën nga dem ba fépp fuy métti sa yaram sedd guy waaw noonu it lañ ko diglee ci wàllu ñi nga xam ne buñ lekkee day yéex a rees ñi nga xam ne dañoo amee biir wala ñu amee xottu biir waaw jigéen ji gis mbaax mu sonal ko loolu ak métit kooku xorom polle baax na ci ak ñi nga xam ne dañoo amee li ñuy tuddee infection urinaire waaw tawat yi nga xam ne dafay gaar ñenn ñi ci seen wàllu tuur ndox bu ñuy tuur ndox muy tàng di saf di métti kooku digle nañ ko ci ak ñi nga xam ne dañuy faral di géex lu bari waaw ba ci góor gu gaaw a jot boppam ci wàllu kër gi waaw gaaw a yegg kooku digle nañ ci xorom polle waaw xorom polle bokk na ci njëriñam dafay aaree ci jabet waaw ak yi sonnal jigéen ñi buñ tollee ci jamono jiñ sàddloo mooy suñ tollee ménopause tàngat googu ñuy yëg ci seen yaram kooku it xorom polle baax na ci noonu nit la baaxee ci mettitu bopp am na ñu mettitu bopp sonal lool xorom polle mën na ci dara ak li ñuy tuddee arthrose waaw mooy tawati napp waaw kooku it xorom polle baax na ci waaw nañ koy jëfandikoo xorom polle kon li ci gën nag gis nga boo ko mënee wal ba noppi boobu lañ ci gën a digle waaw ci wàllu faju waaw wal ko ba mu nekk sunguf rek ngay jël ci digg ko dugg ndaw def ci digg kaasu ndox mu tàng bu nuggee boo ko mënee segg baax na nga segg ko waaw boo bëggee nga ko suukare tuuti lem doog ko naan mën nga koo naan it noonu yàqul dara waaw bu dee ci tawat yi nag mën nañ ko jël bés bu ne ñaari yoon suba ngoon waaw waaye mën nañ ko booleeg meew jigéen ji nga xam dafa taxaw ci wàllu am njaboot ci wàllu doom di faral di boole xorom polle ak meew mën na ko ci dimbale waaw kon diggu ko dugg ndaw ci kaasu meew mu tàng nga xaar mu nugg nga naan waaw ndax bokk na ci wala bokk naka lay dimbalee jigéen mooy day tax su dee jafe-jafe mooy ovulation nen yooyu war a sosu ci moom ñoo dul sosu waxtu ñu war a sosoo ngir liy jógee ci góor taseeg ñoom doom mën a sosu bu dee foofu la gàllankoor ga ne xorom polle daf koy faj waaw ba ci góor gi nga xam ne ndoxam yi ci nekk ci wàllax njaan baaxuñ wala doyuñ booy faral di jël xorom polle di ko booleeg meew comme ni ma ko waxee mën na ci dara waaw ba ci ñi nga xam ne dañoo amuñ yëg-yëg ci wàllu sëy muy góor muy jigéen xememteef bi des na daal suñuy boole xorom polle ak meew mën na ci dara waaw ba ci ñi amee tawat yi jàppares xorom polle ak meew mën na ci dara ba ñi nga xam ne dañoo am tawat yax yuy metti ñoom it xorom polle ak meew bokk na ci njëriñam day tax sa gis leer waaw ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe gis seeni gët dañoo lëndëm nañ koy faral di jëfandikoo ñi amee rhumatisme waaw ñi nga xam ne mën nañoo yàgg ak njàpp ndax ngelaw day faral di génn ci ñoom lu bari nañuy boole xorom polle ak meew mën na koo faj digg ku dugg ndaw ci kaasu meew mu tàng kaas ku mag nga bàyyi ba mu nugg nga naan ko kon yii yëpp ay njëriñu xorom polle la waaye lim am njëriñ kenn du ko jël ci diir bu gudd nag waaw nga jël ñaari semaine ba ñett rek bés bu ne nga bëgg a jël xorom polle suba ngoon digle wuñ ko loo ciy defal traitement bi ci fukki fan mu bañ koo romb mbir ma saafaroo baax na
bu desee it war ngaa dallu soo ko jëlee fukki fan war ngaa dallu lu néew semaine nga jéem a tollanti traitement ba waaye xorom polle am na doole ji nga xam ne tawat yi bu ci nekk ci yow nga topp ko jël ko fukki fan man nga dem ba loolu saafara wi incha allahu rabbi kon kenn du ko jël ci diir bu gudd jigéenu wérulit du ko jël jigéen ji nàmpalit gënul ci moom xale bu ndaw a ndaw ki nga xam ne daanaka lim am ci at néew na juróom-benn at gënul ci moom ñaami ulcère it gënul ci ñoom ñiy daanu crise tawat woo ñu tuddee épilepsie ci wàllu médecine ñoom it xorom polle gënul ci ñoom ñi nga xam ne seen deret dafay way ba sax dem nañ ñu leen di jox garab yi nga xam ne buñ ko naanee day tax seen deret ja noonu muy wayee saafara wu waaw ñiy def traitement yu mel noonu traitement yooyu àndul ak xorom polle kon ñii moom bokkuñ ci ñi war a jëfandikoo xorom polle bu ñuy rombee nag kenn ku ne mën nga koo jëfandikoo waaye ci diir bu gàtt rek waaw bu ko jël rek taw bàyyi kon nag mbokk mi ko doon laaj tontu laa ngoog li daal mooy yenn njëriñ yi nga xam ne xamal nañ ko xorom polle. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet xelkom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet xelkom xéewal ci 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain cabinet xelkom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneeni information 77 861 53 25 77 861 53 25 kii ñaan ba ci kii ñaan lu mën nañ la bindal loo bëgg ku la ko bindal ñu yor ay secret ak ay tegtal bëgg ko bindulu xelkom xéewal waaye nag bu leen fàtte seen garab yu baax yu am solo yi nga xam ne baaxoo nañ daan ci jëflanteeg seen ay client ba tey la ñu gën a saytu garab ya gën ko bàyyi xel ndax saafara lépp lu jëm ci jafe-jafe ak jàngoroy doomu aadama yi moo leen tax a jóg cabinet xelkom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle xelkom xéewal loo bëgg ku la ko bindal ittewoo ko ak ci lu mu mën di doon rawatina ci wàllu paj ubbil nañ la buntu gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon kër gu mag gàngoog di xelkom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey